kàddu ci nuyoo ak ziyaar mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom lañu fekk nuyoo bi ak ziyaar bi ñu jiite alxalifatul aam lil muridin Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaanal ko sunu borom jàggal ko fi te mottali ay naalam nuyoo bi ak ziyaar bi ñu teg ko ci loxol Oustaz Abdoul Ahad Lo mi nga xam moom la seqal jataay bi mu jot lañu ko mbooleem njabootum ndaam gi nga xam ñoom lañu fekk fii ci barab bi tàmbalee ko suñu Moustapha mi nga xam ne ni mooy sababu jataay bi ni ko si Abdoul Ahad waxee tom biñ tànn ngir fàttalente ci wala ba jokkalante ci ay xalaat dafay jëm ci gisinu lislaam ci politique wala lislaam nan la gisee politique ñu toll ci diggante boo xam ne nag defe naa jataay bu ay jullit daje ay bokki taalibe daje fa bokk na ci li ñu war a njëkk a ñaan te mooy nuyoo boobu di nuyoo bi lislaam te nga xam ne ni jàmm ak yërmande barke moom la làmboo ñu ñaan sunu borom fulal ñu ko tasaare ci àddina bi yëpp waaye rawat na réew yi nga xam ne nii ay jullit ñoo fay dund rawat na réew yi nga xam ne nii mooy Sénégal di sunu réew kon jàmm ji ak yërmande ji ak barke boobu yal na ko yàlla ful te tasaare ko ci mbooleem jullit yi rawat na sunu réew di Sénégal ñu toll ci diggante boo xam yaakaar naa ne bu ñuy xool àdduna bi foo xool ci àdduna bi ci réew yi da nga fay dégg ay yëngu-yëngu ak ñàkk dal ak ay bakkan yuy wadd alal ji yàqu ak njaboot buy tasaaroo loolu nag buy tasaaroo ci àdduna bi ay nit fuñ daje war na noo ñaan ba loola bañ agsi ci ñoom waaye itam ñu jokkalantee kàddu ci weccee xalaat ba xam nu ñuy fexee ba loolee ñu dégg barab ak sàngam barab sàngam nu ñuy mën a def ba du agsi sunum réew loolu nag bokk na ci ñuy def jataay yu mel nii di waxtaane li nga xamoon lañ séq rawat na réew mi di Sénégal ñu séq ko te ku nekk xam na ne politique am wàccuwaay bu am solo cim réew niñ ko nar a gisee ci tuuti kanam tuuti ni ko saa soxla léegi rek am na sabab yu baree bari yoo xam war naa tax ñu war a waxtaane gisinu politique ci Sénégal wala boog ci lislaam ndax toll nañ diggante boo xam ne nii ñi koy def bari na lool ñi fàq jëm ci itam ba kee soobu ci géew bi itam bari na lool ba ci këri diine yi ñu gënoon a xam bu njëkk nga xam ne xëy na bu njëkk am diggante amoon na ñu giseen na ñoom waruñoo def politique dem nañ ba këri diine yooyu xale ya fa nekk ñu baree bari ci ñoom léegi soobu ci géewu politique kon nag laaj nañu xool ba xam ndax nun niñ koy defee noonu la ko lislaam bëggee wala lislaam am na ci gisinu boppam woo xam ne nii ku koy def ku nekk war nga koo xam ngir mën caa bàyyi xel moo tax ngir waxtaane ko dañ ko tënk ci ay tomb bi njëkk bi daañu leer lan mooy baatu politique fan la cosaanu ak lu muy tekki dëgg-dëgg leeral lan mooy baatu lislaam moom it lu muy tekki dëgg-dëgg leeral tam lislaam gouverner ci lislaam wala bokk acte ci lislaam buy yirifum réew ci lislaam yan ponk ci la ko lislaam di teg ak yan ponk la lislaam bokk leeg politique bi ñu dund nit ñi ak yan ponk la wuutee ak moom wax itam bokk ci géewu politique yëngu ci politique yan xeet laam naka lañ koy dégg ak yan xeet laam ak yan charte moo war a daje ci képp koo xam yaa ngi bëgg a yëngu ci politique muy charte yoo xam ñépp ko bokk ak nit ñi ni ñu wuutee ak barab bu nekk ku nekk la nga ca yëngu na mu wuutee ban charte lañ jàpp ne moom nga ca am yooyu bu ñu ko leeralee mooy doon tom bi waxtaan wi xëy na du ñàkk buñ noppee dana am yeneen commentaire yi ci dugg yoo xam ne nii dana mën a gën a mottali waxtaan wi kon bu ñu laajte woon tey baatu politique mooy lan bu ñuy waxtaanee politique day am beneen baat boo xam ne nii day laafante ak moom ñaari baat yuy laafante mooy ñaari baat yoo xam ne ni foo ko tuddee sa xel dana dem ca moroom ja fi mu ne nii su ma ne woon baay sa xel dana dem ci doom su ma nee doom sa xel dana dem ci baay kon baatub baay ak baatub doom seenu laafante noonu la bindoo mi ngi mel ne soo nee góor ne jigéen ñaari baat yooyu boo ci tudd sa xel dana dem ca moroom ja ca des ñaari baat yu laafante noonu lañ koy déggi politique nag am na baat bu mu laafanteel boo xam foo ko tuddee sa xel dana dem ci moom muy baatub réew wala état wala kuréel gu ñu tuddee état foo ko tuddee ñaare sa xel dana dem ci politique waaye tam foo tuddee politique sa xel dana dem ci doxalinu état moo tax politique ci tënk mooy nu ñuy nosee relation bi dox ci diggante nit ki kenn nit cim réew ak réew ma nga xam ne nii ci lay dund nu ñuy fexee ba nos ko diggante kenn nit ak mbooloo mi nga xam ne seqal réew mi
loolu mooy politique nu ñu fexe ba def ko. xam ngeen ne suñu état moderne yi ñu yor état yi ñu dund nii dañuy wax ne li ko sos mooy li ñuy wax contrat social mooy bu njëkk ñu amum réew ku nekk da nga amoon sa sañ-sañ ak sa àq sa yelleef di ko jonjoo ci nam la neexe ñu dem ba gis nag ne àq ak yelleef yooyu bu ku nekk dee jonjoo sa àq ak sa yelleef laaj nañu jéem koo nos ñu ne nañ koy nosee mooy ñu ne nañ fexe ba def contrat ci suñu biir contrat boo xam duñ ko bind waaye dañ ciy dëppoo mooy ku nekk da ngay cof ci say àq ak say yelleef ñu dajale ko jox ko kenn wala mbooloo ne leen dee leen ñu saytul suñu mbir ñu ne nag loolee ku nekk cof nag ñu boole ko nag jox ko mbooloo nag loolu la ñu tuddee état moo tax état ñun ñëpp ci lañ bokk ci nga bokk ci laa bokk keneen comme doon ci la bokk ndax ku nekk sa mbir ma nga ca biir réew mi kon nu ñuy fexee ba nos relation boobu nag suñu diggante moom la ñu tuddee politique wala boog nu ñuy fexee ba nos relation bi dox diggante état ak ña nekk ca biir réew ma te muy dëppoog maanaam politique bi nga xam moom lañ tëral yoon wi nga xam moom lañ tëral te bëgg faa dox jëm fa maanaam nu ñuy fexee ba nos yoon wi ban caa dox jëm ca loolu ba tey day tekki baatu politique. moo tax bu njëkkoon boroom xam-xam yi daan waxtaan ci politique dañ ko daan duggal ci li ñuy wax jikko xam-xamu jikko ci lañ ko daan dugal ñu ne jikko mooy lan mooy ngëneel yu baax yi lu baax doxal maanute ci kaw suuf fexe ba jëmmal lu baax ci kaw suuf ak yu mel noonu di ay idéal yoo xam ne ni nit da koy teg ci kanamam di ci natt ak mbaaxam akuk sore ak mbaaxam akuk jegeem loolu boo koy xool ci niveau kenn nit loolu la ci ay jikko soo ko yaatalee nag ba mu lëmb mbooloo mi nag loolu la ñu tuddee état moo tax bu njëkk dañaan wax ne état mooy nit koo jël bind ko ci araf yi mag boo jëloon jëmmi doomu aadama binde ko araf yi mag dañ naan da nga koo yaatal rek ba mu nekk état moo tax lépp lu ñuy wax jikko ju baax ci nit bu nu ko yaatalee ba mu ràmb am réew loolu la ñuy tuddee politique ci réew kon jikko yi ñi natt ci nit muy jikko yu baax buñ ko yaatalee loolu la ñuy tuddee politique ci niveau état moo tax bu njëkk xalaatkat dañ daan wax naan bokk na ci mbugal yi gën a metti yiy wàcc ci kaw doomu aadama mooy nga dem ba gis ne ki lay gouverner te moo la jiite ne sa kanam di la jiite da ngay mel ne booy xool sa diggante ak moom ci wàllu jikko da ngay gis ne yaa ko gën ci wàllu jikko fuuf ba noppi nag yàlla def mu ne sa kanam di la jiitu ñu ne mbugal mi gën a metti te mel wàcc ci kaw nit mooy nga gis ne ki la jiite yilif la ci wàllu état day mel ne ci wàllu jikko yaa ko gën ci wàllu jikko bu ñu doon xool jikko yu baax yi ñu natt ci doomu aadama ñu ne kon nag loolu mooy politique kon mooy jikko yu baax yi ñu xam ci nit bu ñu ko yaatalee bay làmb réew mi mépp kon lépp loo xam nit daf koy def ngir joyanti am réew jubbanti ko teg ko ci yoon lépp loo xam dañ koy doxal ngir jëmmal maandute ci kaw suuf lépp loo xam dañ koy doxal ngir jëmmal ay valeur ak i taslaay ci kaw suuf loolu la ñuy tuddee politique ci niveau état bi relation boobu nag ci diggante nit ak état diis ko natt ci doole képp koo xam yaa ngi jëfandikoo doole ngir wéyal sa xalaat yi nga jàpp ne ci la ñu war a doxal am réew jàppal ne sore nga ak politique bi ñuy wax politique ci baat bi dëgg kon dañuy gis ne lépp lay dox te jiital ci ak maandute gu feti kaw lépp sàmmonte ci ak lu mànd xewu sàmmonte ci ak yelleef yi ña ngay jëflanteel lu mu gën a jege loola sa politique gën a rafet waaye lu mu ko gën a sori ngay gën di jëfandikoo doole ak noteel ak bundoxataal ak yu mel noonu dañuy jàpp ne yaa ngi gën di sori idéal bi ñuy wax ci baatu politique moo tax kon politique bu ñu koy natt ñi ngi koy natte ci jege gu muy jege ak mandute ak mànd xewu ak sori gu mu koy sori foofu la ñuy natte mbaax gi ak ñàkk ga baax keneen sax ci xalaatkat demoon na ba ne nit buñ ko doon xam ne dañoon mooy ndundat li nga xam ne nii politique yàlla def ko mooñaale ñoom dañoo gisoon ne ni ñu yàlla mooñaale ñuy lekk ak naan yëg-yëgu politique tam noonu lañu ko yàlla mooñaale kon loolu ku koy def ku nekk day mel ne yaa ngi reggal yëg-yëg boo xam yàlla dafa laa bindaale ak moom kon baatu politique ci cosaan nañ ko doon déggee ca boroom xam-xam yi jëkk yi lenn sikk néew ci woon lépp lu baax la woon ndax lépp li ko taxoon jóg mooy fexe ba nos dundinu askan wi teg ko ci aw yoon léeg-léegi sax lu mënta ñàkk lay doon ci nit ñi
ndax mooy tax réew mi mën a jaar ci yoon mooy tax ak maanute mën a am cim réew mooy tax diggante citoyen itam justice mën a am seen diggante loole mooy politique waaye nag il faut que ñu tàqale diggante théorie ak pratique ci concept yi ñuy jëfandikoo mooy baat yi ñuy jëfandikoo baat boo gis dafa am lu muy tekk ci maanaa waaye itam dafa am lu muy tekk ca buñ koy doxal ca nañ koy jëfalantee moo tax dañuy ràññale diggante politique ak politicien maanaam homme politique ak politique bokkuñu politique mooy baat bi ci cosaan moom lu baax la dara sikku ci ki koy def nag moom la ñuy tuddee politicien wala homme politique moom léeg-léegi mooy am ay jàdd-jàdd ak i njuumte yoo xam ne nii daf koy def ba mel ne lu yàq baatu politique loolu nag boo ko doon tàllal mën nga ko dégg ci maanaa yu baree bari ba ci l'islam bii ñuy bëgg a waxtaane fi mu nekk ni l'islam bu ñu ko doon xamle en tant que théorie bokkut ak jullit bi ni mu koy dundee moo tax l'islam dëgg-dëgg boo ko bëggee xam da ngay dellu ci cosaanul baat bi waaye bul xool jullit yi ni ñuy dunde léeg-léeg bu fekkee da ngaa xool jullit ni ñuy dunde rek mën ngaa dem sax ba xeeb l'islam ndax rëq-rëq yu bari yoo xam mi ngi ci dundee ni jullit yi naka noonu tam politique noonu lay dellu boo ko bëggee xam dëgg-dëgg da ngay dellu baat bi ci cosaan bu ko defee boo ko bëggee def yow da ngay fexe ba tënku ci cosaanul baat bi te bañ a tënku ci ni ko nit ñiy defee ci jamono ji ñu toll nii ndax bari na ay rëq-rëq yu ci nekk kon loolu may cosaan li ci baatu politique dara newu ci te dana gën a leer ci kanam ñu lënkale ko baatub l'islam l'islam tam danañ laaj lan mooy l'islam ñu baree bari boole ne woon sëñ bi lan mooy l'islam dañ naan l'islam juróomi ponk la mooy ñaari baati seede yi mooy julli natt asaka woor dem màkk boo ko manee muy juróomi ponk yi bu fekkee da ngaa yem foofu rek nag sa dégg l'islam dafay des lu baree bari ndax nañ koy leer dañuy wax ne ponk yooyu mooy jën ay jën mi ngi mel ne baas bii ñu toog rek ay jën moo koy taaw waaye su fekkee da ngaa samp jën yi rek bàyyi noonu dara féete ko kaw kenn du ne da ngaa baas ay jën nga samp naka noonu tam l'islam su fekkee da ngay doxal juróomi ponk yi rek te li juróomi ponk yi war a yanu yow boole woo ko ca dañ naan sa l'islam matagul moo tax képp comme da ngaa jàpp ne l'islam juróomi ponk yooyu doo nga la tënku jàppal ne sa dégg l'islam des na ñu ne kon l'islam mooy diine ji nga xam ne ni yàlla moo ko wàccee mu jóge ci asamaan mu wàcce ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag mu jublu ci nos dunduk nit ki ci àdduna ak ci àllaaxira lépp loo xam ne ni nit dana ko soxlawoo ci àdduna wala mu koy soxlawoo ci àllaaxira loola mooy yittey l'islam moo tax diine la joo xam ne ni bàyyiwu dara lu mu tuuti tuuti te mu am relation ak dunduk jullit bi moo xam fii ci àdduna la wala ci àllaaxira la l'islam dana ci wax jullit bi fan la ci war a teg tànkam moo tax moo ci alxuraanul karim ne ma faratna fil kitaabi min shay mooy téere bi amul lenn loo xam ne ni yàlla sàggan na ko ci bàyyi ko ci tem yittee dunduk doomu aadama kon l'islam rek du déggin woo xam day yem ci pas-pas bi muy juróom ponk yooyu moo xam ne rek ci la yem déedéet waaye mooy diine joo xam ne ni day jàmmarloog réalité mooy li ñuy dund lu nekk l'islam bu ñëwee da cee jàmmarloog moom man caa am ay taxawaay yu bari nag ñu mën caa tudd ñett taxawaay benn mu fekk ko muy lu baax mu wëyal ko saxal ko wala ko muy fekk ko muy lu ñu war a jubanti mu jubanti ko wala mu fekk muy loo xam daa jaarul yoon mu jëlee ko fa indi leneen waaye l'islam amul sama yoon newu ci loolu moom du l'islam lépp loo xool ci àdduna bi rek l'islam am na lu mu la ci wax bu dee dëgg la l'islam mënu koo bañ bu dul dëgg l'islam mënu koo nangu bu fekkee day dëgg ak caaxaan yu taxatoo daf naan la dindil caaxaan yi ñu door cee ànd boo ko dindiwul duñ ci ànd waaye nag sama yoon newu ci moom du position l'islam ci dundin yi moo tax jullit nekk war naa xam lépp loo gis am na fu la ci l'islam teg loo sa tànk nga war ko faa teg moo tax bu ñuy waxtaanee politique te muy liy saytu état ku nekk xam ne ne l'islam wërta mën a am ak maandu ci ne ooma gis-gis ci politique loolu kenn wërta jàpp ne l'islam mën na ko nangu ba l'islam di l'islam sax lii ñuy tuddee ñun naan sëriñu diine wala boog kilifa ak diine ak kilifa ak aada ñenn ñi di ko tënk ci pouvoir spirituel ak pouvoir temporel mooy yu ñu yor nguuruk àdduna ak ñu yor dooley diine ji bu dee ci l'islam ja nga xamante mooy l'islam dëgg-dëgg kenn mësu koo tàqale ñoom ñaar ñoo mas di ànd naka jekk dañ daan booloo nekk ci benn loxo kenn na ko daan yor diine ji yor état bi moo tax état li ñuy wax souveraineté ak pouvoir bi am lépp ci l'islam
ma ngi koy amee su fekkente ne état boobee ma ngi sàmmonteeg luy ñogal diine ji waaye itam di yëkkati diine waaye itam di fexe ba attey diine di dox ci kaw suuf bépp état boo xam ne yaa ngi sàmmonteeg loola jàppal ne sa souveraineté boobu l'islam daf la koy nangul bépp état boo xam ne yaa ngi taxaw tam ci l'islam dafay nangu ne relation biy dox diggante ñiy gouverner ak ñi ñay gouverner ñooñu l'islam da koy wax ku nekk fa nga cay tàmbalee ak fa nga yem moo tax boroom xam-xam bu mag bu ñu wax Ibnu Qayyim al-Jawziya dafa mas a wax ne séddale gi ñuy séddale diine ak àdduna naan lii mooy diine lii mooy àdduna wala ñu naan lii mooy charia lii mooy politique nee na mi ngi mel ne ni ñuy séddalee diggante diine ñu naan man kii naan man xaqiqa laay dund kii naan charia laay dund ñu def ko muy ñaar wala ñeneen ñi séddale diine naan lii xel la ak lii lu ñuy tuxal la ñeneen ñu naan diine du xel waaye li ñuy tuxal la mu ne séddale boobu mu ne façon séddale yépp nag benn séddale jaaru ci yoon mu ne bu dee politique la bu dee xaqiqa la bu dee yoon la ñaari xaaj dong la am mooy wu baax bi jaar ci yoon ak bi jaaru ci yoon lépp lu ca wér te jaar ci yoon ci lislaam la bokk lépp lu ca wéru jaaru ci yoon bokkul ci lislaam kon li ñuy tuddee charia xaqiqa amul maanaam nitug diine ak nitug politique am amul waaye nitug sunu borom moo am bu fekkee mel na mu war a mel lépp lay boole su fekkee nag melu na mu war a mel moo tax ñu koy xàjjale kooku borom xam wax nañ ci lu baree bari moo tax politique ci dégg ñu ko am benn xaaj la bu mënta ñàkk ci xaaji lislaam yi lislaam ji ñuy waxtaan te mooy lislaam ji ñuy déggee rek ci déggeen cosaanam ak politique ci déggeen cosaanam politique dafay duggaat ci biir lislaam waaye nag léeg-léeg dañuy dem ba ay déggi ni dafay jaxasoo mbir yi jaxasoo léeg-léegi nañ ko war a dégg duñ ko déggee noona foofu nag ci la problème yu baree bari di soso bu ñu delloo ci démbi lislaam xool Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam na ne moo nekkoon yonente bi yàlla yónni ko jox ko alxuraanul karim mu ñëw di ko jàngale di ko leeral waaye itam chef de l'état la woon maanaam homme d'état la woon am réew la jiite woon te sax ban réew la jiite woon mooy état universel état boo xam ne nii làmboon na Afrique làmbu Asie làmbu Europe dem ba Amérique làmbu gox yu baree bari état bu toll noonu moom la yonent bi jiite woon ba noppi nekk yëkkub yonent bi mu fi bàyyi ko tam mboolem ñu ko njëkk a wuutu di ñëw di alxulafaa ur-raashidun ñoom ñëpp ku nekk dangaa boole woon doole àddina bi ak doole diine ji di ko doxal yaa doon imaam ci jullit yi waaye itam yaa doon njiitul réew mi ci réew kon biñ demee rek ba civilisation bi nga xam ne nii jullit yi ñoo ko tabaxoon ba muy am doole mësu ñoo xàjjale ñaar yooyu bañ demee nag ba mu commencé am néew doole nag lañ commencé di ko sàggane du commencé di ko séparer ñaar yooyu moo tax tàqale diggante diine ji ak adduna bi ñi ngi koy commencé seetlu bañ demee ba xalaatu jullit yi commencé di màggat di lax ñu dem ba gis ne li ñuy wax dëddu adduna commencé di siiw ci biir jullit yi ko sabab nag di yu baree bari bokk na ca dem nañ ba gis ne jàdd-jàdd yi bari na lool ci ñuy doxal te boroom xam-xam bi gis nañu mënuñu ci dara ñu ne kon nañ leen bàyyeeg seeni mbir te ñun beru fële dund suñu diine commencé nag ne kon nañ bàyyee àdduna bi ñeneen ñun ñu dem dund suñu diine loolu bokk na ci li tax ñu dem ba commencé di séparer diggante diine ji ak doxalinu réew mi la ko gën a mottali nag mooy colonialiste yi bi ñu ñëwee ak seen système bu bees àndaal li ñuy wax laïcité moo tax nag la desoon ak us néew ci li ñu doon déggal diine ci wàllu doxalinu àdduna ñu raxas ko ci doxalinu àdduna bi ba mu set wécc wécc lam jur nag mooy dañoo nit ñu baax ñi dañoo jël mbir yi bàyyee ko loxo yi ñoo xam ne nii xamuñ dara ci diine wala buñ ko xamee itam joxuñ ko benn cër ca la ñuy doxal am na ñoo xam sax yemuñ ci ñàkk a jox cër diine ca la ñuy doxal waaye dañoo dem ba commencé di exploiter ñi ñi tudde kilifay diine ñu leen di layal seeni njuumte ak seen échec yi nga xam def nañ ci seen doxalin ñu leen koy layal nga gis ñi tudde kilifay diine yu baree bari leen tudde ay boroomi xam-xam demoon nañ ba àgg ci nguuru àdduna yi bu ñu defee seeni njuumte kilifa ak diine wala boroom xam-xamu diine mooy jógee fële ñëw fexe ba layal ko moo tax léeg-léeg ñu naan yàllaa ko dogal yàllaa leen fi teg nañ ko nangu su leen fi yàlla jógee ñu jëlee fi su leen fi yàlla jëlee ñu jógee fi loolu lépp xeeti layal la yoo xam ne nii ñiy yëngu ci wàllu politique te gëmuñu diine ñooy exploité nitu diine yi ngir ñu leen di layal seen njuumte yi ñuy def ndax ku nekk xam na ne buñ ko bëggee luñ ci bëgg a soppi nekk am nañ man-manu soppi ko kon
loola mooy ne dañoo yamatuñ ci séparer diine jeeg état bi waaye dañoo dem ba léegi nag nitu nguur yi di jëfandikoo nitu diine yi ngir ñu leen di layal seen njuumte ak seen jafe-jafe yi nga xam ne dañ cey dugg moo tax ki ñu waxoon léegi daf ne ñaari mbir moo am na ci nitu diine yi ñoo xam ne nii danoo gàttal diine xatal ko ba dem sax ba jubluwaayu sariya xamatuñ ko li taxoon sariya jóg dëgg-dëgg te mooy yéewanal dundug nit ki ci àddina ak àllaaxira dañoo dem ba jàpp ne ni sariya amatul soxla ci àddina bi loolu gisinu gàtt la ci diine mu ne kon boroom xam-xam yu diine yi dañoo dem ba am dégginu gàtt lool ci diine moo tax leen am ñeneen ñi nag mooy nitu àddina yi dem ba ëppal ñoom tam ba sos ay loi ak règlement yoo xam ne nii day contradictoire ak lépp loo xam mooy jubluwaayu sunu borom ak jubluwaayu Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne nag yàlla bi mu yónnee yonent yi jox leen ay téere daf leen wàcc ci kaw suuf ngir ñu mën a jubbanti waaye doxal ak maanu ci kaw suuf mu ne kon lépp loo xam dana tax dëgg mën a feeñ lépp loo xam dana tax ak maanu te mën a jëmm ci kaw suuf nee na foofa mooy sharia kon lépp loo xam ne nii buñ fa jaaree ak maanu te mën naa jëmm ci kaw suuf waaye itam lu baax mën naa jëm ci kaw suuf jàppal ne loola mooy sharia wépp yoon wuñ mën a jaar ba mën a génne dëgg mën a taxawal maandute yoon woowu ci lañu war a jaar ngir gouverner nit ñi moo tax yoon yi ñuy jaar kon ay sabab la ak i jumtukaay waaye di jëmmi yoon yi ci boppam moo ñu tax a jóg kon l'islam buñ koy doxal dañ koy doxal ala asas ci ne dañoo bëgg a jëmmal lu neex sunu borom ci kaw suuf naka noonu tam politique buñ koy def dañ ko war a jàppee aw yoon waaye waruñu ko jàppee finalité boo xam ne nii moo ñuy tax a jóg kon noonu mooy déggin yoram ci l'islam kon l'islam ak politique du ñaar waaye lenn la loo xam ne nii ba l'islam di nekk l'islam lenn loo xam ba l'islam di nekk l'islam politique di nekk politique lu nekk jaar yoon mosuñ leen a mën a tàqale kon bañ demee ba tàqali ko rek mooy ne ay njuumte yu baree bari commencé naa dugg ci dégginu diine waaye tam ay njuumte yu baree bari commencé déggu ci dégginu politique ñu commencé di leen séparer kon dox gi ñu boolewaat leen loolu lu mënta ñàkk la ci képp koo xam yaa ngi bëgg a liggéeyal l'islam bu ñu xamee nag gouverner ci l'islam fan la ñuy tegu danañ gis ne l'islam mësta delloo gannaaw ci wàllu politique wax nañ léegi ne l'islam sàgganewul dara bàyyiwul dara rawatina nag su fekkente ne ni ñu war a yore saytoo doxinu nit ñi l'islam da cee indi yoon wu mat sëkk moo tax mu teg ay principe ay cëslaay yoo xam ne nii yu matale la bu ko defee nag bu ñu ko déggee nag détails yi ndondowaan dañ koy ballu ci cëslaay yu mag yooyu nga xam moom la l'islam teg loolu nag doxinu l'islam la ci méthode l'islam la ci fànn yu baree bari lu baree bari day teg principe bi bu ko defee yow boo xamee principe boobu nag ci ngay balluloo yeneen détails yi nga xam ne ni moom nga bëgg ballulu ci misaal tey ñu ne atte kuy gouverner ci l'islam principe bi mooy na nga gouverner ci loo xam ne ni yàlla moo ko wàcce mu ñëw ci alxuraan aay yu baree bari yoo xam danaan képp ku attewul ci li yàlla wàtte jàppal ne yaa nga bokk ci groupe sàngam léeg-léeg mu ne ay yéefar ngeen léeg-léeg mu ne ay nafiq ngeen léeg-léeg mu ne ay tooñ kat ngeen kon principe boobu te mooy sukkandiku ci li yàlla wàcce ngir atte mooy principe bi njëkk ci wàllu gouverner ci l'islam kon képp kuy teg constitution bu mën di doon war caa saytum réew te bëgg koo dëppaleeg l'islam jàppal ne fa nga koy lal dafa war a sukkandiku ci li yàlla wàcce te mooy alxuraanul karim ak i atteem moo tax état ci set l'islam amul sañ-sañu génn ci dogal yi nga xam ne moom la yàlla dogal ci kaw suuf ne nañ ci doxalin woo kuy teg état te bëgg caa sàmmoonteeg diine l'islam amoo sañ-sañu génn ci kon principe bi njëkk mooy ci gouverner ci l'islam kay gouverner ne fekk ci islaam nekk alxuraanul karim léegi nag détails yi ndaw ndawaan yépp nag da koy balloo ci alxuraan xool nag réalité bi muy dund ak contexte bi mu nekk ak réalité bi àddina biy dund mu natt ko xam ko boole ko nag doola ballalu ci li alxuraanul karim moom ban taxawaay la war a am ci situation bi ak naka la war a gouverner réew mi mu yor waaye daal na jàpp ne moom ci l'islam moom alxuraan moo war a doon départ bi ci base bi ci li ngay teg beneen principe bi mooy ci l'islam kuy gouverner ku nekk da nga ko war a teg ci diisoo waxtaan mooy lépp looy yënguta nit ñi tax koo jóg war nga caa déglu nit ñi ba déglu seeni xalaat ba noppi soo ko dégloo ba noppi nag door a xool sukkandiku ci xalaat yi door a jële yow sa dogal moo tax alxuraan ne wa amruhum shura
baynahum baatu amru foofu nee na li muy tekki mooy pouvoir bi nee na mbirum doxalin réew mi lu ñuy diisoo la ci seen biir waaye amul kenn koo xam sax am nga sañ-sañ ñu taxaw man rek maay dogal bu dee ci l'islam kon principe gouverner ci l'islam bi ci topp mooy na sukkandiku ci kiy gouverner na nangoo diisoo ak ñam yi jiite moo tax yonent waxoon ne ñaar moo gën kenn ñett moo gën ñaar ñeent moo gën ñett mu ne maa ngi leen di dénk ngeen nekk mbooloo ci seenu doxalin ndax yàlla du dajale mbooloo ci lu jaar bi yoon mbooloo mu dajale lañ daje buñ ko xoolee dëgg-dëgg su fekkee ak naafiq dugal seen biir loola lu jub lay doon moo tax l'islam nanguwul lu ñuy wax despotisme mooy koo xam da nga naan sama xalaat dong nga fiy dox kenn du xalaat ku xalaat nga dal ci kawam ku wuteeg yow xalaat nga dal ci kawam loolu l'islam nanguwu ko ci ni ñu gouverner l'islam nanguwul dictature mooy koo xam da nga naan man rek may àtte kenn amul sañ-sañ ñëw bokk ak man nguur gi ak noo ko man di tudde ak noo ko man di melale loola boo ca jaaree génn nga l'islam li mu tëral mooy nañuy waxtaan ba juboo bu fekkee déglu nga ñëpp nag door a wakkilu ci yàlla jël dogal bi nga xam ne ni moom ngay dogale kon ci l'islam amul forcer nit ñi amul gàtt nit ñi amul imposer nit ñi lépp kuy doxal yoon la jàppal ne na ngay gouverner génn nga ci principe bi l'islam teg ne ci la ñu war a génne ci la ñu war a gouverner moo tax ci l'islam ba yonent bi alayhi salaam génnee àdduna dafa am lu ñuy wax majlisu shura mooy conseil consultatif conseil boobu li ko tax a jóg mooy ay boroomi xam-xam ak magi nit ñu am expérience ñoo cay nekk ñoom la ñuy diisool ci lu baree bari balaa ñoo jël benn dogal ci li yitteel mbooloo ñu ne nag jataay boobu nag ñépp ca war a teew mboolem catégorie yi am ci askan wi mboolem kuréel yi nekk ci biir askan wi moo xam ay góor lañ ay jigéen lañ dañuy am àq ci ñu teew ca foofee ñuy diisoo ngir natt fa ak nos fa ak noccee fa naka la ñu war a doxale suñu mbir yi ñu seq te mooy suñu réew xëy na nag am na ñaari charte yoo xam ne rek ka fay dugg war na caa feeñ ci moom bi ci jiitu mooy war naa xam charia bala muy ballulu mu mën a sukkandiku charia ngir ballulu ko waaye itam war naa nekk koo xam ne xelam dafay màcc di nàcc di xam muy am kuy xalaat di am gis-gis kon ñaari principe yi yoo xam ne ni kuy gouverner ci l'islam bàyyi ko xel mooy da ngay àtte na nga ko ballulu ci alxuraan sàmmonte ceeg réalité bi ngay dund waaye itam na ngay diisoo ak mbooloo mi nga xam ne ni ñoom nga jiite beneen principe bi mooy kenn du samp boppam par force maa fiy nekk kon képp kuy jiite ci l'islam day fekk ñu dëppoo nangu ne nag ñu jiite mooy ne principe bu élection xëy na ci cosaan lu bees la waaye ci njàgg naa am ci l'islam ak ku nekk nag nañ ko daan defe yonent bi alayhi salaam bi mu fiy jógee néewul na ma kenn wuutu jullit yi ñoo daje xalaat ba dëppoo ci ne Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu ak ni meloon yonente bi day jàpp na ne war naa mën a wuutu yonente bi ñu waxtaan ca ba juboo ca daal koy jiital ba fi Aboubacar jógee itam meneen mbooloo ñoo dajaloo ba dëppoo ci nañu Omar noonu lañ ko toppee kon ci l'islam dañuy wax dauphinat te mooy bu ma fi jógee ne ma di wuutu l'islam nanguwu ko yow da ngay gouverner boo fi jógee jullit ñoom ngay bàyyi ñu xoolaat kan moo la toog sa place ñu teg ko fa ci l'islam amul ndonn réew mi daal bu fi jógee kii moo koy yor bu jógee kii moo koy doon loolu amul cosaan ci l'islam njiit kenn du ko doon da nga koy mat mbooloo mi dëppoo ci ñu jox la ko nga doon ko waaye nekkul lu ñu war di donnante moo tax kon ci l'islam principe bi ci topp mooy kiy gouverner ci l'islam na fekk jullit yi dëppoo ci ne nangu nañ mu jiite ñu buñ ko nangulul loola rek ak du am légitimité wala boog du am ak lu koy yoonalal ngir mu mën a jiite ci l'islam xëy na nag ki ñuy tànn nag ngir mu jiite ci l'islam bëgg nañ ci ay mbir la ja jiitu na nekk nit ku maandu donte l'islam mën na caa nekk bu sart waaye li ci ëpp solo mooy kiy jiite na maandu ci l'islam moo tax dañ naan nguur ci l'islam mën naa yàgg lool su fekkente ne ka ko yor sax ab yéefar la waaye day yéefar bu maandu waaye nag nguur ci l'islam du yàgg mukk fekkee ka ko yor donte jullit la su fekkee day tooñ ñam jiite moo tax ñu ne principe bi njëkk ci ku ñuy tànn ci muy jiite jullit yi nañ gis ci moom ne nit ku maandu la kuy jox ci yoon la ba ca topp mooy nañ gis ne ñañ bëgg mu jiite lañ dëppoo nañ ci nañu jiite léegi nag xëy na ragal yàlla gaak sàmm gaak yu mel noonu yi cay ñëw la kon boobu mooy ñetteelu principe gouverner ci l'islam beneen bi ci topp mooy ci l'islam waxoon nañ ko léegi am na lu ñu tuddee pouvoir exécutif ak lu ñu tuddee pouvoir législatif
bu njëkk bi ñooy jël dogal yi di saytu réew mi ni muy doxe beneen bi ci topp ñooy teg loi yi ak règlement yi tënk réew mi yooyu dañ leen di faral di séparer ñun ci suñu réew fii da ngay dégg ñu ne ñu nekk ci parlement bi dañu am seen indépendance par rapport ak ñi nekk ci exécutif bi loolu la ñuy yaxal donte mën naa bañ a demee noonu bu dee ci lislaam nag lislaam danaan ñaar yooyu kenn du leen tàqal ñoom ñaar ñoo war a ànd moo tax lislaam système parlementaire la gën a jege ci système présidentiel mooy ne parlement bi kii jiite réew mi day bokk ci biir parlement bi maanaam ku ñuy tànne ci biir parlement bi lay doon ndax mooy tax bu ñuy daje mën faa teew waaye itam di mën a saytu mbooloo mën a muy doxe moo tax séparation des pouvoirs exécutif ak législatif ci l'islam duñ leen séparer waaye benn lay doon yooyu yenn la ci yi nga xam ne ni danañu sàmmonteeg moom ci l'islam ku bëgg a gouverner te bëgg caa tënku ni ko l'islam doxale ñu yokk ci nag ne état bii dox ci l'islam tekkiwul mukk ne état lay doon boo xam ku dul ab julit doo fa dund état lay doon boo xam ne képp kuy bokk ca réew ma ak sa pas-pas lu mën di doon mën nañ laa bàyyi nga dund ca biir réew ma charte bi rek mooy bu fa nekk mukk di indi jax-jaxal ci biir réew mi nanu fexe ba cohérence bi xajoo gi tolérance bi war a am suñu diggante ñu mën koy dund te ku nekk lay sa warteef ci digg ak état bi nga wàccoog moom moo tax lu ñu ahlu dimma te mooy ñi nga xam duñu ay julit yàgg nañoo dund ci biir réew moo xam ay julit ñoo koy gouverner lañ sàttoon te ñoom rek mooy galak nañ koy joxe mooy impôt li tollook impôt jamono yi ndax état islamique moo leen di aar service yi moom la ñuy jëfandikoo moo tax ñu leen di laaj galak waaye seen pas-pas ak seenu dundiinu diine kenn du leen ko yàqal kon ci islam may nañ ñu kii ñu yor état boo xam day tënku ci l'islam waaye tekkiwul mukk nag ne ku dul l'islam ku dul jullit bokkoo ci doxalinu état boobu kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne ni kuy gouverner ci l'islam war nga koo bàyyi xel mu am nag ay tomb yoo xam ne ni itam ku bëgg a def politique ci l'islam te bëgg koo dëppaleeg l'islam war nga koy bàyyi xel ndax politique moderne bii ñuy dund am na tomb yu mu wuuteeg l'islam lool yoo xam ne moom kenn mën koo dëppaleeg l'islam moo tax képp kuy dugg ci géewu politique bi war nga koo xam ngir nga mën caa xuus waaye mën a sàmmonteeg sa l'islam te yii ñuy bëgg a tudd dafay ay mbir yoo xam ne nii ci politique bi ñuy dund jamono yi dafay mel ne luñ jàpp ne moom daa yoon la ba noppi kenn waru koo discuter kenn waru caa waxtaan ba ci jiitu mooy pas-pasu laïcité laïcité bi nga xam mooy tekki ne dañuy raxas loxob diine ba mu set wicc ci mbirum ni ñuy saytoo doxalinu mbooloo mi képp kuy yëngutu ci wàllu diine ci wàllu politique te bëgg koo dëppaleeg l'islam jàppal ne pas-pas boobu yow waroo bokk ci ña koy défendre bépp pas-pas boo xam ne nii day raxas loxob diine ci doxalinu réew mi remplacer ko ay loi ak règlement yoo xam ne nii nit ñi ñoo koy xalaata seen bopp teg ko loola l'islam mënu caa àdd te kenn kuy yëngu ci l'islam waroo mën a défendre lu mel noonu moo tax kon képp kuy def politique te bëgg ko dëppaleeg l'islam bokk na te la nga war a dox ngir mu soppi ko mooy principe laïcité bi ñu jàpp ne sunu état moderne yépp dañ cee war a tënku loola moom jàppal ne boo koy def yaa ngi xeex loo xam ne l'islam àndu ci ak yow kon laïcité mooy li nga xam ne képp kuy def politique ci l'islam war ngaa def lu ko fi jëlee te nga war a bokk beneen bi tam mooy li ñuy tuddee démocratie bi ñu dund ñun te muy tënku ci ne état moo am souveraineté mooy boof ci kaw ñëpp moo féete kaw ñëpp kenn amul sañ-sañu xëccoog moom ci leen boobu démocratie tam l'islam nangu ko ndax ci l'islam yàlla moo am souveraineté maanaam sang ak càng yàlla moo ko moom ci l'islam moo féete kaw ñëpp du état moo féete kaw ñëpp waaye yàlla moo féete kaw ñëpp ci l'islam moo tax état bi l'islam di nangu mooy état boo xam ne nii day nangu ne yàlla moo ko féete kaw moom nag muy dox ci liy ñoŋal li sunu borom wàcce te mooy charia mooy dox ci liy ñoŋal acte bi yàlla bëgg mu dox ci kaw suuf mu koy doxal booba état la l'islam di nangu waaye l'islam nanguwul état bu féete kaw lépp ba féete kaw diine ji diine moo féete kaw état ci l'islam moo tax fi ñuy ballaloo loi ci l'islam mooy alquran ak sunna su wér waaye duñ nangu mukk loi yoo xam ka koy teg ci boppam dong lay dellu ak xalaatam kese ci lay dellu wala sax muy dellu ci orientation yoo xam ne nii parti politique am moo koy jox mu tënku ca ngir ne nañ yoonal nangam wala bu ñu yoonal nangam booba doxalin ci l'islam du l'islam nangu ci politique kon ci l'islam
ku ci def politique jàppal ne bépp loi buñ la tegloo boo koy teg da ngaa nekk député nekk ci parlement ba jàppal ne bépp loi booy teg na fekk nga mën koo dalluloo ci l'islam waaye su fekkee da ngaa dellu sa bopp rek wala ngay dellu sa orientation yoo xam sa parti politique moo la ko jox jàppal ne wuute nga ak l'islam ci sa doxin ci politique. kon démocratie am na ci l'islam waaye day doon démocratie boo xam ne dañ koy islamisé ndax démocratie moom baat la boo xam ne ni mi ngi mel ne moolukaay rek moolukaay moom lañ cay dugal moo lay jox la nga soxla waaye moom loo ko jox loolu la lay delloo boo ci defee suuf moolub suuf nga am boo ci defee ciment moolub ciment nga am boo ci defee ban am moolub ban kon démocratie baat la boo xam ne ni yow yaay xool li nga bëgg mu tekki ko ba dëppoog moom nga jox ko moo tax forme démocratie yu baree bari moo am na ci boo xam mën nañ koo dëppale ak l'islam te mooy nañuy waxtaan ba juboo waaye nag li ñuy waxtaan ak juboo na fekk ñu ballu ko ci li l'islam nangu ak lim santaane waxoon nañ léegi itam ne séparé diggante ñaari pouvoir yi muy exécutif ak législatif itam bokkut ci l'islam nangu waaye benn lay doon beneen principe bi nga xam ne nii l'islam wuute na fekk politique moderne bi ñuy dund te képp kuy soobu ci géewu politique nga war ko bàyyi xel mooy ñun politique bi ñuy dund discours bi mu yore mi ngi tënku ci wax loo dul def ak def loo dul wax loolu liñ gën a miin ci ñëpp ci politique ci jamono ji ñu toll nii loolu bari na ci ñoom loolu nag l'islam nangu ko l'islam daa bëgg lépp loo xam ni moom ngay wax na fekk muy la nga nar a def gi moom ci àllaaju waaye na fekk muy la nga nar a def lépp loo nar def tam bu ko wax waaye kon képp koo xam la ngay wax doo ko def la ngay def doo ko wax te jàpp ne yaa ngi politique kon jàppal ne politique ba ngay def wuute nag politique bi l'islam di yoonal beneen wuute bi mooy li ñuy wax sañ-sañu wax sa xalaat wala liberté d'opinion wala liberté d'expression muy loo xam ni ci politique moderne dañ jàpp ne lu nu garantir nit ki la dëgg la l'islam garantir nañu am sañ-sañu gis-gis am sañ-sañu wax lañu gis suñu xalaat su fekkente ne njariñu nit ñi def caa nekk loola may nañ ñu wax ko léeg-léegi sax day nekk farata ci jullit mu wax xalaatam ndax dañuy wax ne boo gisee dëgg man caa wax te waxoo ca te mu wóor leen boo ca waxoon mën naa soppiku boo ca waxul day jàpp ne yow saytaane su lu moo nga mooy saytaane su mënta wax mooy que gis dëgg mën caa wax te waxu ca dañuy jàpp ne saytaane lu sulu kon wax sa xalaat su fekkee njariñu nit ñi moo ca nekk te nga gëm ne boo ko waxee dina am njariñ day nekk lu lislaam farataal ci yow léeg-léeg sax ñu ne bokk na ci xeeti jihaad yi gën a màgg mooy nga fekk buur bu jeng jaaru ci yoon nga ne ko yow mii jaaroo ci yoon loolu ci xeeti jihaad yi gën a màgg la bokk kon lislaam aayewul kenn nga wax sa xalaat aayewul kenn nga am sa gis-gis waaye nag gis-gis boobu lislaam na nga koy tënk li mu koy tënkee mooy xaste du ci bokk saaga du ci bokk yàq derub jàmbur du ci bokk loolu moom ko jàpp ne mooy liberté d'expression boo koy def jàppal ne yow na nga ko déggee wuti nag ni ko lislaam déggee te loolu nag moo gën a siiw ci ñi jàpp ne sañ-sañ wax sa xalaat mooy ku la neex saaga ku la neex xas ku la neex tuumaal ku la neex teg ci daan lu la neex loolu boo koy def jàppal ne kon wuute nga lislaam ni mu tëral ne noonu la ñu war a doxale ci wàllu politique kon ay tombang yoo xam ne ni lislaam wuute na ceeg doxalinu politique bi ñu xam jamono ji ba ci jiitu mooy li ñuy wax laïcité bi bokk na ca séparer ñaari pouvoir yi bokk na ca ni ñuy tudde démocratie ñun bokk na ca sañ-sañ wax sa xalaat bokk na ca discours politique boo xam ne nii melut na mu war a mel kon yooyu am na ci yoo xam ne ñuy nose yëf yi la am ci yoo xam dafay dellu ci jikko ak melokaanu nit ki jullit bu nekk nag war koo xam bu baax ndax dafa war ci jullit balay appuyer dara balay dëgëral dara wala muy dàq dara mu xam la ca lislaam wax balay xuus ci dara tam mu xam fan la ca war a teg tànkam ndax daganul ci benn jullit boo xam ne ni mu kàllaf nga sa xel mat sëkk say cër mat sëkk ngay dugg ci menn mbir te xamoo ci la ca lislaam wax ne fa nga ca war a teg sa tànk nga teg ko fa loolu moom du yoon moo tax ndaw yi nga xam ne ni ci jamono ji gis nañ ne ñu bari ñoom ñi ngi sóobu ci géewu politique bi bokk na ci lañ leen di dénk mooy nañ fexe ba am formation bu dëgër këng ci fànn googu nañ waajal seen bopp ci wàllu xam-xam
politique du lu ñuy làmbatu du lu ñuy tañaxu yu def itam xam-xam la boo xam ne nii ay boroomi xam-xam yu baree bari dañ cee bind lu baree bari xam-xam la boo xam ne ni am nañu ci jàng fukki at yu mat sëkk da nga ci jàng nangami at am licence jàng ci nangam am master jàng ci nangam am doctorat mën nga jële fukki at di jàng xam-xamu politique kese kon du loo xam da ngay toog rek di tañaw di ko def kon xam gi waajal sa bopp ci xam gi mënta ñàkk lan mooy politique naka laa ko war a defee da nga ko war a xam am culture bu la mat sëkk culture générale bu mat sëkk ci fi jamono ji toll ak lan la laaj ak lan laa war a def ak lu ma war a def loolu war nga caa xam lu baree bari war ngaa waajal sa bopp itam ci xam mbir yi làqutu ci gannaaw mbir yi ay mbir a ngi feeñ ci kaw bokkut ak la làqutu ca biir loola xel mu rëy moo lay may li làqutu ci gannaaw mbir yi nga di ko xam yooyu yëpp nag ndaw ñi balaa ñoo dugg ci politique war nañ cee waajal seen bopp mooy former seen bopp waajal seen bopp ci wàllu xam gi waajal seen bopp ci wàllu ubbiku gi wàllu mbatit mi waajal seen bopp ci xam fi adduna bi toll ak jamono ji li mu laaj waaye itam yeneen yi nga xam dañ koy muur te fekk na la ne ci kaw bokkut la ne ci biir nga mën koo xam su fekkente nag yow da nga damay def politique rek waaye maa ngi koy teg ci sama gis-gis bopp donc wala damay làmbuti tañaxuy dem nag loola moom réccu ak échec donc moo ci juddoo loolu la ñu gis ci kilifay diine yu baree bari xale yi nekk ci këru diine yu baree bari tey soobu ci géewu politique ñu baree bari réccu la ñuy mujje wala ñu dem ba échec lañ bëggoon duñ ko am ndax dañ caa dugg te la ko waral laltaay yi ko kon képp kuy def politique ci l'islam jàpp na laaj na nga xam politique moderne bi waaye itam laaj na nga xam l'islam fan la la tegloo sa tànk ci wàllum politique buñ nee def politique nag ay déggin yu baree bari dafa am ñoo xam ne ni dañuy teew rek waaye bokkuñ teew ak bokk nag xaw nañoo wuute ñun bu ñu waxee def activité politique ki koy def mooy ki nga xam da koy teew fañ koy defee waaye itam bu teewee day am gis-gis am xalaat am position bu leer nañ ca la muy ànd wala la muy ñàkk ànd waaye su fekkee da ngay teew rek bu ñu waxee nga tàcc buñ diglee nga def waaye amoo gis-gis amoo xalaat kooko doxul ñuy wax politicien bi ñu tax ñuy wax kon politicien bi ñuy waxal mooy ki nga xam ne nii day teew fañ koy defee waaye nag day am gis-gis boppam am taxawaayu boppam di joxe xalaatam di am sañ-sañu ànd am sañ-sañu ñàkk ànd kooku nag mën nañ ko séddale ay groupe am na ñoo xam ne nii moom seen carte électeur dong lañ yor ay politiciens lañ donte nag bokkuñ ci ñiy def militantisme maanaam bokkuñ ci benn milité wuñ ci benn parti politique waaye daal am nañ seen carte électeur bu wote jotee daañu dem wote ji am na koo xam ne nii day def politique nee na dafa créer parti politique wala candidat la ca la ñuy laaj am programme bu muy présenter nit ñi am projet de société boo xam ne ni moom lay défendre di ko wan nit ñi ko kenn la am na koo xam ne ni kilifa diine la wala daal borom mbooloo la ñu topp ci gannaawam di déglu ndigalem mu war leen a jox ndigal moom it bëgg a def politique ànd ak mbooloo moomee wala sax muy koo xam daal militant la ci benn parti kon ñett ñu ngi noonu muy ki nga xam ne carte électorale dong la yor ak ki nga xam dafa créer parti politique ak ki nga xam ne nitu mbooloo la mbooloo topp ci gannaawam wala sax muy militant simple ci benn parti politique ñooñu nag ku ci nekk dafa am charte yoo xam mënta ñàkk ci yow am charte yoo xam ne nii ñoom ñëpp ñoo ko bokk kon képp kuy def politique moo xam carte électorale nga yor moo xam da ngaa créer parti politique moo xam da ngaa yor mbooloo ànd ak ñoom bokk ni charte bi ñu bokk ñoom ñëpp mooy ñoom ñëpp war nañoo xam la ñuy def lu mu doon mooy amoo sañ-sañu di tañaxu ca la ngay def ndax li ma waxoon léegi ci l'islam ni mu sart ci mukallaf mu nekk te ku nekk ci ñoom it war ngaa assumer ses responsabilités yëg responsabilité bu mag bi ni ci sa gannaaw sa carte sa loos am na koo xam ne nii carte électeur dong la yor muy carte bu tuut te woyof waaye war naa xam carte boobu lu muy woyof ban responsabilité moo ci nekk na ko wóor ne carte boobu képp koo ko jox ba noppi ëllëg muy def lu wuteeg l'islam na la wóor ne bu ci amee bàkkaar da nga ko ci am ndax da ngaa bokk ci ne ko ci jàppale ba mu falu su fekkee da ngaa yor carte bi ba noppi ne du ma ko joxe ndax gis naa ne waruma ko joxe wala waruma bokk ci ñuy wote jàppal ne lu yàqu ca nga bokk ndax benn carte boobu lu muy tuuti bu ko xeeb boo ko sànniloon kenn benn carte bu mën naa tax mu gañe mbooloo kon ki yor carte électeur responsabilité bu mag moo gàll ci loosam bala koy dugal ci enveloppe di ko dugal ci kees ga
na bàyyi xel ne lépp lu ca juddoo ci gannaaw carte boobee na ca assumer ay responsabilité dem day gàllu ci aw loosam kon carte wu tuuti la waaye responsabilité bu mag a mag moo ne ci gannaaw bu fekkente ne kon da nga nekk yor carte électeur mbooloo ngi nii di laaj xëy na léeg-léegi mën nga caa bañ a gis ku dëppoo complètement la nga bëgg dëppoog diine waaye ñaar ñoo gis am na ko ci tane morom ji kon da ngay xool ka gën a jege li nga gis ne moo gën a jege ci la nga bëgg te mu dëppoog diine nga seet kooka nga jox ko carte yi waaye amoo sañu téye carte bi bañ koo joxe ndax boo ko joxewul am nga responsabilité boo ko joxee tam am nga responsabilité ci def gi kon ki yor carte bi li muy tuut na bàyyi xel ci ne responsabilité bu mag a mag moo ci gàllu te itam bu koy sànni na ca sàmmonteeg njariñul mbooloom jullit yi te bañ caa sàmmonteeg njariñul boppam dong ki nga xam ne nag moom nee na day laaj dagaan askan kàddu askan wi te mooy créer ne parti wala candidat la buy laaj baatu askan wi na jàpp ne projet de société ba muy présenté nit ñi na bàyyi xel ne bu bëggee mu dëppoog l'islam na ca bàyyi xel cëslaay yi nga xam tuddoon nañ ko te koo war a bàyyi xel buy nos programme am te mu wóor ko ne responsabilité mat sëkk lay am ci kanam suñu borom ak ci kanam xeet bi képp koo xam da ngaa présenté idéologie boo xam ne nii wóor nañ la day xeex diine wala wóor nañ la njariñul mbooloo mi néew ci buñ la ca falee ëllëg da nga ko layoog mbooloo mi waaye da nga ko layoog suñu borom subhanahu wa taala boo demee fekk ko ëllëg te lépp gàttañ bi boo ci mën di def nag daañ la ko réglé yow fii tey ci àdduna waaye ëllëg daañ la ko réglé yow fële boo demee ci kanam suñu borom jàpp naa ne nag xel nanguwul koo xam ne nii yow diine moo la dëkkal boo dëkkee diine moo la tabaxal kër boo selee yére diine moo la ko solal ndax ci barke diine nga ko amee buñ lay jox cër diine moo tax ñu lay jox cër jàpp ma ne xel mën naa nangu ku mel noonu ba pare wëlbatiku di défendre pas-pas boo xam ne dafay màbbu diine ji mi ngi mel ni nga taxaw ci car ba noppi di ko gor kon nitug diine képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci politique ak ka ngay jàppale war ngaa bàyyi xel ne bu fekkee yaa ngi koy jàppale ci liy woyefal diine jàppale ne yaa ngi dagg yaa ngi gor car ba nga xam ne nii ca nga taxaw te bis bu daanoo nag ña cay loru kenn du la ci njëkk a loru moo tax sëñ mës na ko dénkaane ne bul dunde wërsëgu yàlla mukk ba noppi soo xëyee di jaamu keneen ku dul moom jaamu keneen ku dul moom nag mooy ngay farak koo xam ne nii wóor na leen yow lislaam bi ngay dund diine ji nga dund dara ñoru ko ci kon kilifa diine war naa bàyyi xel ci ne buy def politique ndax ñun bokkuñ ci ñi gëm ne waruñ ko def dañ ko war a def ndax mbooloo ni seen gannaaw te mbooloo moom it di leen déglu ñu war leen wax orienté fa ñuy teg seen tànk te lu toll ne ni ñuy yore réew mi war nañ jox fu ñuy teg seen tànk waaye nag nan bàyyi xel ci ne buñ koy def nañ ca bàyyi xel ñoom li tax mbooloo moomee topp seen gannaaw moo tax kon képp ku ñuy défendre ñoom war naa fekk rek mu dëppoog njariñul mbooloom jullit yi waaye te wëtt nekk nag intérêt yoo xam ne nii yu gàtt lay doon loolu nag dafay wuuteeg ñun li ñuy gis suñu benn kilifay diine di ko dund bari na màggal goo xam boo fa demoon tey bu ña fa représenté état bu ñëwee kilifa gi bu jëlee kàddu dinaan maa ngi leen di sant bu baax a baax ndax li leen waroon ci bis bi lépp def nañ ko waa ndax leen war ci seen digg état moom def nañ ko loolu yoonam nëw ci moo ne loolu la nga waroon a jiital kon bis bi sa njariñul bopp la waaye réew mi njariñul mbooloo bi kon la nga leen war a natte mooy ndax ñoom lañ war a séq ak réew mi def nañ ko wala defuñ ko ca buñ ko defee nga sant leen buñ ko defut nga soññi leen waaye nag waroo xool rek sa njariñu bopp di ca sukkandiku ngir di leen sant loolu nag kilifay diine yu baree bari dañuy dox ci doxin bu mel noonu léeg-léeg it am ñoom ñoo xam ne dañuy bëgg a wane ne xamuñ ci mbir yi dara loolu tam tax ñenn ñiy def politique di leen exploiter ci yeneen fànn loolu tam kilifay diine dañu war a xam ne nitug diine ni nga xamee lislaam ba buñ la ci laajee nga tontu noonu nga war a xamee wàllu adduna bi buñ la ci laajee nga mën caa joxe xalaat bu leer nañ ndax mbooloo mi lay déglu fépp lañ la war a dégloo ñun ci murit gi bu ñuy jaayante dañ naan jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira loo ma digal danaa ko def loo ma tere danaa ko bàyyi kon àddina bi daa bokk ci jaayante gi kon war nga noo wax ñun ci àddina bi fan lañ ci war a teg suñu tànk te teg ko ci nag loo xam ne nii day dëppoo la taxoon ñu topp la kon ci waxoon nañ ci njëlbeen waxtaan wi tàqale gi ñuy tàqale diggante diine ak politique léegi la am waaye bu njëkk amu doon ñoom ñaar dañoo mas a ànd
naka jekk moo tax bañ demee ba ay sabab ñëw tax ñu tàqalikoo tam nag yàgg nañoo àndaat ñi nekk ci diine ji di jàppalanteeg ñi ne ci état bi ngir njariñul mbooloo mi mën a sotti loolu am na exemple yu baree bari yoo xam ne si na ko cee joxe tem dëppoog ñun réalité bi ñuy dund moo tax ñoom ñaar yàgg nañoo ànd ci saytu loo xam ne nii moom day njariñul mbooloo mi daf ci nekk kon daal kilifa diine gi war na noo xam ne xoos ci géewu politique ay danger yu baree bari mi ngi ci di leen xaar kese moo ko wër su fekkente ne xamuñ ko bu baax a baax su fekkente ne xamuñ tam nag fi àdduna bi toll xamuñ tam réew mañ dëkk fa mu toll ak la mu laaj na leen wóor ne buñ duggee ci géewu politique bi boo wutul la leen di yàqal dana bari lool. war nañoo xam tam fiir yi nga xam ne nii niti politique dañ koy teg ba noppi di ci fiir nitu diine yi war nañ koo xam ba duñ ko tàbbi war nañoo xam bu baax it digge yi tooy xëpp te neex lool ci dégg yi nga xam ne politiciens dañ koy dig sëriñ si te bu jataay ba jàllee mu mel ne mësuñ koo jige loolu lépp dañ koo war di bàyyi xel ndax ay nit bu ñu àndee te bokkuñu benn yéene seeni jëf mën naa bañ a niroo seeni résultat tam mën naa bañ a niroo léeg-léegi nag loolu mooy feeñ ci mbir mi da ngay ànd ak nit yow am yéene mu am yéene ju wuuteeg ji nga am bu fekkee xamoo ko nag da ngay dem ba ci cëppandoo ja mu jëm sow yow nga jëm penku loolu nag dafay dal kilifa yu diine yu baree bari kon kilifa yu diine war na ni bàyyi xel lu mel noonu war na ni bàyyi xel it ne nag nitu politique moom bu dee ñun nañ ko xamee nii ñoom diggante tey ak suba mën nañ cee soppiku te mën naa am lan leen gaañ du bari lool waaye nag nitu diine bis bu tarxiisee na jàpp ne mbooloo mu baree bari ñoom lay yóbbaale ci tarxiis boobee kon loolu tam nitu diine dañ ko war di bàyyi xel bu baax a baax kon nañ maytu di commerce ci diine ji di dundee diine ji te duñ ko dundal loolu nañ koy maytu bu baax a baax rawat na nga di ko yóbbu ci marché politique boo xam ne lépp fa lamb moom lépp luy baax dafa lamb nga yanu diine ji yóbbu ko fa ba bëgg koo boole ci la ñuy lambal loolu nitu diine yi war nañ ko moytu bu baax a baax war nanoo xool tam ndax ñun li ñuy gañe ci politique bi ak li ñuy perte lan moo ci ëpp bari na ay mbir yoo xam dañu jàpp ne ngañaay la nag fekk na mooy pertement dëggantaan kon loolu moom nitu diine yi dañ ko war di bàyyi xel bu baax a baax kon xam naa Sëñ Abdou Lahad loolu daal yenn la ci yi nga xam bëggoon nañ koo tënk ci sunu diggante ak politique ak ni ko lislaam gisee kon bu ñu ko doon tënk dañuy wax ne lislaam ak politique mësuñoo tàqalikoo politique day dugg ci biir lislaam waaye nag lislaam dafa am nu mu ko déggee am tomb yoo xam ne nii wuute na ca ak moom am tomb yoo xam tam daf la koy leeral ne la képp ku ko bëgg a def te bëgg koo dëppaleeg diine lii ak lii mën cee ñàkk tudd nañ ko mooy principe yi nga xam ne ni képp kuy gouverner ci lislaam na nga sàmmonteeg moom te mooy fa ngay sukkandiku na doon alxuraan wala boog na doon yaxub diine bu wér te nga dëppale ko contexte bi ngay dund ak réalité bi na ngay diisoog na ngay jiite na ngay fexe ba ña nga jiite nangu nga jiite leen ñu gërëm lool bokk na ca lañu wuute tam mooy principe laïcité bu ko défendre mukk waaye itam démocratie bii ñu xam di ko dund bu ko défendre mukk waaye itam discours politique bi ñu xam bu ca bokk waaye itam sañ-sañ wax sa xalaat bi ñu gis bu ca bokk ñi ko bëgg a dugg ci géewu politique tam nañ bàyyi xel ci ne xam gi mooy li ko war li ko la ko war a lal xam-xam lépp lu mu lalut la cay juddoo du mën a am solo Sëñ Tuubaa waxoon na ko nee na xam leen ne jëpp jëf joo xam ne nii xam-xam bu leer lalu ko nee na moo pënd boo jëri mu ànd ak moo ngelaw lay naaw di wéy ñoo yem kon ñoo ngi jégglu foofu di wàcc suñu kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullah